gis nga Sénégal fan yii yëpp lu ñu fi wax. violence faite aux femmes. waaw jàpp rey violé ban cri de cœur nga ciy sànni. loolu moom wax dëgg yàlla Sénégal bi ñu ci waree jug sax dafa yàgg parce que nag jigéen ñi. dañ leen war a respecté tuuti ba pare léegi dafay andi waajooju rey xale bi nekk Tamba. kooku def na lu ñaaw nag. def na lu ñaaw loo xam ni kenn waru ko baal kooku. kenn waru ko baal ak keneen ku def lu ni moom. am na ku njëkkoon a daggate benn maire politicien. parce que nag lii dal nit ñi kenn xamul lan moo tax nit ñi di def loolu. man kenn xamu ko wax dëgg yàlla sama damay gis des fois sëriñ yu bëri ñu ngi ci internet bi. di wax mën naa lii mën naa laa pourquoi mënuñu wax sarax bu sénégalais di génnee. nga dem ci télé nga toog. nga ne man maa gis lii ak lii. parce que man dama ne nit ki tayu ko. parce que koo xam ni comme maire bi politicien bi ki ko daggate woon kooku man dama ne kii xanaa du yow ñaataat nga nekk ak nit. ak xale bi yéen ki ñu rey Tamba. ñaataat nga nekk ak seen biir kër papam di la jox nga lekk di la jox nga naan nga yeewu suba ray ko mais lan moo xew. te Sénégal xamee wuñ ko woon ci yooyu. du dëgg góor ñi nañ yërëm jigéen ñi yërëm góor ñi. du dëgg mag ñi yërëm xale yi respecté mag yi. parce que Sénégal nag ñu ngi bëgg a yàqoo ci noo xam ne baaxul. parce que ku nekk lu la neex nga def. tey nga dégg ray nañu kii suba nga dégg te ray yi nu muy bari pour te dire que man YouTube bariwul lu ma ciy dugg mais su ma ci duggee rek. damay gis ne meurtre yëmbal wala fenn fan yii rek am na ku ñu rey yëmbal après man yooyu daf may jaaxal damay xam ne Sénégal ci ban dëkk lañ nekk. génne paaka yomb na fi. torop seytaane bari na doole da ngay génne nga rey nga violé nit ki ba pare rey ko pour lan yow kay boo ko violé pare bàyyi ko mu dem rek. du dëgg metti na torop nag ñu ngi koy jaare seen waa kër yi te xale bu ndaw la. mais nag ki ko rey tamit nañu xool rek li nga xam ne loolu la yoon wax ñu def. ko jàpp ne daan yi ñoo xaw a yomb daal ñoo xaw a tuuti. ah waaw daan yi xaw naa tuuti xam man lu ma bëggoon man xam lan laa contre. li ma contre mooy grâce bu ñu koy def nañu grâce ñi nga xam ne def nañ fa ay at yu baree bari. te léegi nga gis kuñ ne mi ngi ci kaso bi def na fa 30 ans. kooku bu génnee am na lu bari lu mu fàtte. yow kaso bi boo fi tëddee 6 mois rek boo génnee buñ la nee demal géejawaay doo yóbbu sa bopp ci corniche bi parce que corniche bi dafa changé. man mi dëkk sama kër fii si heure bu may dem foofu damay réer si tali bi nga xam ne waruma faa jaar fa laa jaar. est-ce que comprendre nga. kon koo tëj 30 ans. wala 40 ans mu nekk ko ci prison ba amatul ay mbokkam sax fàtte nañ ko. booy grâce ñooñu nga war a grâce. mais doo seet koo xam ne barki démb mondial def njombe ngay boole ko ci grâce bi. est-ce que comprendre nga lu ma wax. parce que loolu mooy tax peut-être ñuy gracier ba pare di àttewaale ñi nga xam ne ñoo fa yàgg tam. ñi fa def ay 30 ans 15 ans 20 ans yooyu ñu àtte leen ñu génn. ñooñu seen vie changé na. du dëgg. loolu moo gën Sénégal jàmm rek moo fi war a am. D'accord parce que nag dañuy wax réew mi réewum ay nit yu baax la ay kilifa yu baax ñoo fi tëdd. kon Sénégal kilifa yu baax yooyu ñoo fi tëdd donc dañu indi jikko yu baax yi mais Sénégal jikko yu bëri dafa yàqu. D'accord.